abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. kii asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokku jullit yi ak mbokku taalibe yi rawat na nag fii ci diwaanu Touba ñu leen di nuyu ñu am mbégte bu baax a baax tey ñu ñëw fii ci Touba ci bésu dimanche fukki fan ak juróom ci weeru décembre bésu mbégte bésu ziyaara di nuyu kilifa diine yëpp di jiital Serigne Mountakha Bachirou di ko ñaanal yàlla yagal ko fi lool mu ànd ak wér tey nag mbokk yi ñu bàyyee ko ca Wakaam ànd ak daayira jànkati bu Wakaam sëñ Ousmane Ngom jiite ko ñu ñëw tey ziar si Touba ak li ko wër béréb yu tedd yi béréb yu sell yi waaye tam ziar si kilifa gi Serigne Mountakha Bachirou di ko ñaanal encore une fois yàlla yagal ko fi waaye di ñaanal kilifa diine yi nekk ci réew mi nga xamante ne ñoom ñooy kenn réew mi incha allahu taala mbokk yi ñu bëgg rek ngeen topp ñu dem ziare ku tedd ki Serigne Mountakha Bachirou léegi rek ñu dugg incha allahu rabbi daal di gis ak moom ziar ko talal ko ay loxo mu ñaanal ñu waaye tam mu ñaanal Sénégal ànd ci ak daayira jànkati ndax ku wax jànkat wax xasida te ku wax xasida di nga wax Touba kon daayira jànkati bu Wakaam ñu leen di jaajëfal bu baax a baax seen initiative ñu dajaloo booloo ñoom jànkati vraiment taxawal seen kuréel taxawal seen daayira loolu lu am solo la. donc ñoom ñooy jàng xasida Serigne Touba yi ñoom ñooy yëkkati xasida Serigne Touba yi tey nag ñoom ñu ñëw war a talal loxo ki nga xamante ne mooy Serigne Mountakha Bachirou mu ñaanal leen rawatina nag ci daayira bi nga xamante taxawal nañ ko da ngeen ñu topp ci Salam TV ñu dem ziare Serigne Mountakha Bachirou bu ñu génnee nga defal leen réaction yi nga xamante ni moom la jëwriñ Ousmane ak mboolem ñi mu àndal war a yëkkati ay kàddu incha allahu taala kon mbokk yi topp leen ñu ci Salam TV. Sëñ Abdou bés bi ñuy sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di ñaanal Cheikh Mountakha Bachirou sunu borom yàggal ko te wéral ko te àggaleel ko yéenam ci Cheikhul Khadim te nu ànd ko ak moom noonu lañ ko ñaanale xalifa général de Baye Fall Serigne Amdi Modou Mbend Fall di bég lool di kontaan ci waa daayira ahlu xasida ahlu zikrullah ñaanoon tey siyaare Sëñ Mountakha Bachirou fii ci Daarul Minam yàlla dogal gis nañu sëñ biit jox nañu tur Mawahibou Nafih la ñu tudde nu bég ci lool soxna yaa ngi ni jàmbare ba dee boo woote ñu ñëw boo laaje ñu joxe góor yàlla yi tamit ñoom macha allah dara yitteelu leen lu du sëñ bi wax dëgg yàlla ànd gi nu ànd ak ñoom ngir sëñ Touba sant nañ ci yàlla bu baax waaye noo ngi leen di sant noo ngi leen di ñaanal kenn ku ci nekk sa bëgg yaa ko xam yàlla na suñu borom defal leen lu kaw njort suñu xol sedd na suñu xel dal na ñu ngi sant mboolem waa daara ji góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñu kenn bu dee góor yi ñoo ngi ciy jiital sëñ Waly Diouf waaye bu dee soxna yi ñoo ngi ciy jiital soxna Fat Dieng ak soxna Aram ak soxna Buri Fall ak soxna Sall ak mboolem ñuy seqal liggéey bi bàyyiwuñu kenn di leen ñaanal yàlla na suñu borom dëgëral seen taxawaay liggéey bi yàlla bu ci dara neen yàlla nañ ci dajeek ndimbalu sëñ Touba jërë ngeen jëfati. waaw xanaa gën a takk laxasaay ndax kat fi mu ne dañoo war a jaaju dugal na ci loxoom dugal na ci kàddoom kon dañoo war a dëgër sëñ yokk posture bi yokk adiya ji yokk jaayante bi daara nag li koy doxal mooy teel a teew tegg teewlu bu ñu wootee nga teew bu ñu laaj la nga am waaw te bu dégg kon noo ngi ñaan yàlla na sunu borom defal nu dégg ak topp barke si yoon Xadim sëñ Abdou sunu xol sedd na yow it noo ngi lay ñaanal sunu borom dëggal sa taxawaay te dëbb la kattan defal la tawfiq ak taysir na jaak salaam ak afiya te boole na ko barke si yoon jërë ngeen jëfati. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu gannaaw bi ñuy sante Cheikh Mouhamadou Mountakha di sant sëñ Amdi Modou Mbenda leen di ñaanal ñu yàgg fi loolu dama ànd ak wér doolee sant rek ndax wax dëgg yàlla Mawahibou Nafih moom bu sëriñ bi demee ba jox la tur woowu moom wax dëgg yàlla maanaam daara jëpp koom-koom la war doon daal maanaam ndax maanaam Mawahibou Nafih si gàttal maanaam xéewal lay firi daal xéewal kon dañuy jaajuwaat rek te xam ne liggéey bi day door a tàmbali ndax li tax liggéey bi day door a tàmbali
borom liggéey bi mu ngi door a reconnaître waaw mu ngi door a xam ne ñun ñooy ñan kon li dox jëm ci képp moom mooy li ñu war ndax li mën a tax maanaam ñu jariñu si bu baax a baax mooy gumba tëx lu lépp loo xamante ni dëppawul ak ngërëmal sëriñ ñi te ñu teg fële muy ci colin muy ci waxin muy ci jëfin bi si njëkk mooy gannaaw Serigne Touba dafa xamal ne doomu aadama yi rawatina si diine lislaam sax dañu ne góor warta takk seen loolu désormais dañ ko tere si dañ ko aay si daara ji ñaareel bi mooy bu fekkante ne ay lam la taalibe Serigne Touba warta takk loolu bu dee jaaro baaraam aqiqa lañ la jox ndigal pour nga takk kon ñun góor yàlla yi dañ bàyyi xel loolu bu baax a baax soxna yi it si wàllu soxna yi leen digal mooy nañuy muur seen cër yi ndax ñoom bëri na bunt boo xamante ne nii saytaane si ñoom la ko gën a mën a jaare kon nañuy muur seen cër yi te lépp loo xamante ni sëriñ bi digle na ko ñu xar ci seen kénta la kattan ñoom benn royukaay képp lañ yor muy soxna maam Jaara Buso képp lañ yor comme maanaam ku ñu war a mën a roy kon nañ feddali seen laxasaay ñi ànd kook ñoom it ñi ànd kook ñoom bu ko defee lépp loo xamante ni bëgg nañ ko si sëriñ bi wala sëriñ bi namm na ko si ñun suñu borom defal ñu maanaam lu koy suñu njort te ñu bàyyi xel ni kat li nga xamante ni moom moo ñu jox daayira Mawaahibu Naafi bii moom surtout maam soxna Jaara Buso la nañu xam ne Poroxaan lañ dëgmal kenn ku nekk membre bu nekk ci daara ji ñeenti téeméer war na la at mu jot ngir lan jàppale turandoo maam Jaara ya nga xamante ni ña nga nekk ca daara ja di jàng ndax loolu li mu la mën a may dafa bëri parce que bu ëllëgee boo yoree tout tànk mu doon am maam Jaara boo ko bëggee dugal ci daara ji li lay njëkk a laaj mooy ana sa ñaata carte li mu carte bi nga doon dagg loolu dafa lay may possibilité pour sa doom mën a jànge foofu kon foofu dañuy gàttal foofu kaddu gi di gën a sant sëriñ bu wér a wér di ko ñaanal nag Mbàkke Balla lu mu dund doyut lu mu dund rek doyut man ni may wax saa su nekk dëgg la ci ab daaraam laa nekk waaye dama ne bu fekkante ne sunu borom dafa wàccee ab malaka di wax maanaam ana kan moo bëgg a dem Sëñ Muntaxa def fi man may ko sama loxo man maay premier candidat waaw kenn ku nekk nag boo taxawee di wax ñaari malaka ñu ngi si sa wet ki nekk sa càmmoñ ki nekk sa ndeyjoor loolu moom bu fekkee ne contrat la moom signé naa ko ba noppi bu fekkante ne sëñ Muntaxa fanam dafa suñu borom dafa nar a gàtt na ma suñu borom jël te ba ko fi loolu maa ngi koy jaar dëgg Sëriñ Tuubaa di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu waaw sëñ Abdou danañ ko ngénte waxtaane nañ ko ci biir maag Alsaan mi incha allah rabbi boobaa danañ la woo parce que yow liggéey bi fi mu toll nii ci nga bokk waaw ñun ñëpp nañ ko bokk waajal dinañ ko jàppal bés boo xam ne bu décembre bi jàllee ba Porokhane ci wane gannaaw incha allah rabbi nañ ko def tàkkusaan jàmm solo na nga ñëw no ànd ko incha allah yàlla na yàlla defal ñu ko maa ngi leen di sant leen gërëm jawriñ Ousmane parce que lii yëpp yéen la parce que yéen nañu dooleel may ñu doole léegi ñu ngi leen di ñaanal daal gudd fan ak wër te ñun soxna yi ñu jéem a laxasaayu daal takkaat suñuy ndigg jéem a topp ci góor ñi di déglu ndigal di moytu ay tere parce que loolu moo suñu wareef. kontaan te salaamaaleykum maa leen di yéen ñëpp di leen ziar di wax ne wax dëgg yàlla kontaan nañ trop ndaxte di sant sëñ Ousmane mi nga xam ne moo ñu jiital ba tàbbal ci daal réytuñu luñ duggee woon ci daal wax dëgg yàlla ndaxte ñu ngi ñuy wéyte ñu ngi ñuy tere di ñu digal te digaluñu dara loo xam ne nii ñu ñuy digal lu baax diñu tere lu bon wax dëgg yàlla kontaan nañ ci luñ tàbbal ci daal di sant sëñ Ousmane di ko gërëm di kontaan ci ziar bi trop di ñaanal ñëpp jàmm di fekk ay déwén